من إبليس الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين بآله وصحبه أجمعين بقي جلدي أهل السلامة والهداية dëkkandoo yi ak wëllëre yi ak xarit yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. noo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara ci guddi gu màgg gi nga xam ne ci lañu nekk tey jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi Cheikh Mouhamadul Mountakha xalifa général des Mourides di nuyu Serigne Mouhamadul Mourtada si xalifa Serigne Malick Bassine si tey kilifa jaboot gi yëpp di nuyu jëwrinam Serigne Cheikh Ibrahima si mi xalifa Serigne Mor Khady si ak seen jëwrin Serigne Mouhamadou Mbacké si di nuyu itam ahla salaamati wal hidayati yëpp ak fu ñu fi mën di nekk ci biir réew mi ak biti réew mi rawatina comité d'organisation grand magal de Serigne Mor Khady Sy ak Serigne Malick Bassine Sy kilifa yi ko jiite yëpp ak ñi nekk ci bureau bi yëpp ñoo ngi leen di nuyu ak ziyaara di teg nuyoo bi ci loxo yi Serigne Mourtada Sy Abdourahman ak Serigne Mourtada Sy Habibou Rasoul ak Serigne Elimane Ndiaye ak Serigne Ahmadou Sy Serigne Abou Sy Serigne Abdoul Ahad Abdourahman ak Serigne Mor Sy Modou Fati ak Serigne Alhaji Sy bu Serigne Modou Fati Serigne Malick Serigne Makhtar Mariama ak mboolem ak Serigne Cheikhouna Sy Habibou Rasoul ak Serigne Salihou Sy bu Serigne Moustapha Sy ak mboolem ñi ngànk kuréel boobu yëpp di nuyu itam daairatu Tawfiqu Hadin ñu am taxawaay di def organisation yu rafet ci weeru koor gi waaye di defaat taxawaay yu rafet ci màggal gi ñu nekk di ci tudd rek Serigne Moustapha Sy Fatimaan mi ko jiite ak Serigne Ndam Sy ak Serigne Abdoul Baqi ak ñi ñu àndal ñëpp di sant itam al-lajna al-thaqafiya bi nga xam ne ñu boolee loon ñu àndoon ko ak ñoom muy Serigne Abdoul Ahad Sy bu Serigne Modou Khady Sy ak Serigne Mourtada Ndiaye bu Alhaji Jiri Ndiaye ak ñi nga xam ne ñoom lañ seqal doon plateau yi biñ defe woon ci kër Serigne Moustapha Sy ci taxawaayu Serigne Modou Mbacké Sy plateau yooyu ñu àndoon ci ak suñu mbokk yoo xam ne Serigne Modou Mbacké moom Cheikh Mouhamadoul Bachir ak Serigne Abdoul Ahad Niang ñu Serigne Abdoul Samad itam taxaw ci taxawaay bu rafet moom Cheikh Souhaïbou Mbacké di gërëm itam Bagdad Vision ñoom it ñi ngi nii di jël bis bi di sant ak gërëm itam Cheikh Abdou Samad moom Cheikh Souhaïbou bi ñuy def plateau bi ci plateau spécial Serigne Mor Khady Sy Serigne Malick Bassine Sy daa amoon yéene yebal fi As-Samadiyya yaakaaroon ne ginnaaw timis lay doon ndeke ñun ginnaaw tàkkusaan lañ ko def
ba tax ci àjjuma ji mu may ñu plateau spécial ba sëriñ Mor Khady si ak sëriñ Malick Bassine si te wut lañu woon benn limite ca waxtu wa ma àndoon ko sëñ Mortada Ndiaye mi ko doon modéré ak sëriñ Abdoul Ahad ak sëriñ Habibou Rasoul Mortada di gërëm ak sant itam daayira soxna yu mag yi ñoom ñëpp ñi ngi leen di jotal cant kilifa yi di ko jaarale ci ñi ngànk liggéey boobu mooy soxna Faati si Koungheul ak ñim àndal liggéey bi yëpp limoon nanu ko sànq santoon nañu ñëpp it sànq soxna Astu Mbàkke itam ak soxna Aji Mbàkke seen daayira biñ jiite woon ñëwoon na ñoom it ba gaaral fi seenu liggéey kon daal la Sëriñ Tuubaa daan wax ne kenn deful kenn dara kenn defalul kenn dara lu waay def boppam te Cheikh Abdoul Ahad Mbàkke daana wax ne jërëjëf day gàtt na waaye ku jëful du ko am kon waa kër Sëriñ Tuubaa yi fi teewoon itam jotal nañ leen seenu cant ñuy am tawféex rek ak fàttali ko tuuti rek ci jàmbaar yooyu waaye ku leen tudd alquranul karim sëriñ Abdoul Ahad si Abdourahman miñ tegoon njàngum alquran mi mu jiite woon ko ak ñim àndal wax ne ne jàng nañ fi 300 kaamil ak lu topp wax na yéen ne kenn ci doomi kër gi di sëriñ Xaadim si yàlla dogal mu nekkoon ci am nattu fa mu nekk jàng na fa 2 kaamil ngir 2 gaay yu baax yooyee kon ñoo ngi sàkku ci ñëpp ñuy dégg suñuy kàddu suñu borom génne ko ci xat-xat ya ak jàmm sëñ Abdoul Ahad si daara yi alxuraan yi mu ko séqaloon ci ahla salaamati wal hidayati wax na ne jàng na 300 kaamil ak fanweeri kaamil ak juróom 335 ci ay kaamil santoon nañu Sëriñ Xaadim Siise am nañ ci mbégte bu baax cantu kilifa yi moo gën a kawe cantu donga yi sant nañu itam mboolem kuréel jàngiti xasida yi nga xam ne wax dëgg yàlla gis nañ seen taxawaay ci bis bi ñu bari soxla lañ waaye boobu ba tey ñi ngi taxaw ñi ngi ànd ak ñun bis bi kon waxtaan wu gàtt rek lay doon waaye ñi ronu baas bii am na tawféex ju rëy joo xam ne yàlla dogal na ko ci ñun mooy kenn dalul juróom-ñeenti fan ci weeru tam xarit bëccëgu juróom-ñeenti fan ci weeru tam xarit de moom maanaa teeru guddik tam xarit gi nga xam ne gii ci la Serigne Mor Khady si ak Serigne Malick Bassine si jaayante woon Serigne Touba la kon bëccëg bi lépp guddi gii rek lañ doon dàkk kon buñ ko defoon ba tasaaroo te jant bi sowul duñ feen tóolteeg waxtu wa Serigne Mor Khady si ak Serigne Malick Bassine si jaayante woon si Ahmadou Bamba ca gànnaar guddi gii ñu toll nii ci lañ yeggoon gànnaar yegguñu woon ca bëccëg ba bëccëg bi li muy jariñ mooy dañ koy waajalee guddi gi kon bu sëñ Abdoul Ahad ak bokk yi ne nañ dellusiwaat ci baas bi fàttaliku ñaar ñooñee loolu lisaanul xaal la liggéey bu nangu la tawfiixi suñu borom la maanaam dàkk jam la nga doon dàkk la kan mooy ñoom ñaar ci gàttal jamono ba demali si dawlu ngànt ndax saa bu ni ci laajee rek day fekk waxtu waxat te wax naa leen ne leen Serigne Mor Khady si dund na juróom-ñetti fukki at ak benn Serigne Malick Bassine si dund na juróom-ñetti fukki at
ak ñeent bokk yi ñaari jàmbaar yoo xam ne sëriñ Mouhamadou Dem al alimul allama bi Jurbel wax na ne sëriñ Mor Khady Sy chaque jour bis bu yàlla sàkk dana am ci ay yiw junni yoon yoo xam ne yii moo ay junni chaque jour noonu la ay yiwam di fuloo bis bu yàlla sàkk dana lam defoon démb ci lu baax li muy def tey moo koy gën ay junni yoon bokk yi ku mel noonu ak rakkam di ñu maase mel noonu ñu boole leen ñoom ñaar laaj la ko ci fanweeri minute ba noppi yàkkamti la gii da ngi noonu goo xam ne kon doo xam fan ngay tàmbalee waaye luñ ci indi rek ñu xam ne noonu la demee ñu ronu baas bi itam ñu xam ne ci guddi gii ñu nekk la sëriñ Mor Khady Sy ak sëriñ Malick Bassine Sy yeggoon gànnaar ci Ahmadou Bamba waaye yeggun woon ci bëccëgu juróom-ñeenti fan bi bëccëgu juróom-ñeenti fan bi li muy jariñ mooy teeru guddi gi kon lii ñu def dellu si waat barkeelu ci guddi gi loolu tawfiix suñu borom la jum ñu defal ñoom ñaar seti maam Maharam Mbàkke lañ képp koo xam ne kii bokk nga maam Maharam dara rek mbokkum sëriñ Mor Khady Sy nga mbokkum sëriñ Malick Bassine Sy nga kon mbokkum gaa yu baax yépp lañ ñoom ñaar seti Tafsir Demba Bunna Sy lañ képp ko bokk ak Tafsir Demba Bunna Sy rek mbokkum sëriñ Mor Khady Sy nga mbokkum sëriñ Malick Bassine Sy nga ci gàttal sëriñ Mor Khady Sy seen waajur wu góor mi ngi tuddoon Tafsir Makhtar Penda Sy moom Tafsir Demba Bunna Sy seen waajur wu jigéen mooy soxna Khady Ñang moom sëriñ Afe Ahmadou Hasta Ñang mu mag ma moom maam Asta Mbàkke Awa Ñang moom maam Maharam waaye seen yaay day bete ci maam Maharam ndax seen yaay baayam sëtu maam Maharam la waaye seen yaayam sëtu maam Maharam la seen yaay soxna Khady Ñang baayam sëriñ Afi Ahmadou Asta la tuddoon moom maam Asta Mbàkke Awa Ñang moom maam Ibrahima Awa Ñang seen yaay soxna Khady Ñang yaayam maam Awa Jee Mbàkke la tuddoon moom maam Ibrahima Awa Ñang moom maam Maharam kon dañuy bete ci maam Maharam kon noonu la demee ci wàllu googu ñu xëy sëriñ Makhtar Khady Sy nee na ma sëriñ Malick Bassine Sy nee na ko seen suñu ànd ba maag sëriñ Mor dey nii la demee biñ tollee ci bokk lal dañ daan bokk ab lal bañ demee ba weesu bokk lal kenn ku ne ber sab lal ci néeg bi bañ demee ba xajatuñ ci néeg bi ñoom ñaar kenn ku ne wut sa néeg ci biir kër gi bañ ca xajatul kenn ku te wut kër bañ ca xajatul kenn ku ne wut ay dëkk bañ ca xajatul kenn ka wuy ji boromam ba ñëwee bas kanam keneen ka wuy ji boromam waaye ñenn mosuñoo tàggali ko kon nee na suñu ànd maag sëriñ Mor Khady Sy nii la demee woon sëriñ Makhtar Khady Sy nee na ma sëriñ Malick Bassine Sy moo ko nettali ne ko maag sëriñ Mor Khady Sy kenn ku nekk sa sëriñu moroom nga ndax moo ma jàngal alxuraan ma jàngal ko xam-xam kon ñoom ñaar ñëpp kenn ku nekk sa sëriñu moroom nga lan moo waral sëriñ Mor Khady Sy mi ngi gane àddina 1861 sëriñ Touba juróom-ñetti at la jëkk a feeñee sëriñ Mor Khady Sy maanaam juróom-ñetti at la sëriñ Touba njëkkee feeñ jamono sëriñ Mor Khady Sy sëriñ Malick Bassine mi ngi gane àddina 1871 sëriñ Touba jëkk koo feeñee fukki at ak juróom-ñett kon noonu lañ doxalee sëriñ Mor Khady Sy mi ngi génn àddina ci fukki fan yi jëkk ci weeru Tabaski weeru Tabaski dafa teru te àggul ca bisu Tabaski ba mu nekkoon 1942 sëriñ Mouhamadou Murtada ibnu Xaadimu Rasul moo ko ñaanal ñu suturaal ko ci dëkkam bu tedd boobee di Daaru Salaam Bambu
Serigne Malick Bassine Sy mi ngi génn àddina 1955 yor àjjuma ñaar fukki fan ak juróom ñaar yor àjjuma ca Touba Mbabane Mouride ci la Serigne Malick Bassine Sy wuy ji boromam Cheikh Mouhamadou Fadilou Mbacké digle ne nañ ko indil Touba ñu andi ko Touba mu jullee ko moom Serigne Fadilou daal di ne nañ ko yëkkati ba ñëpp gis ko képp koo xam ne kii sa bët tege na ci jëmmi Serigne Malick Bassine Sy saw yaram raam na sawara daal di digle ne nañ ko yóbbu ca Serigne Mouhamadou Lamine Gaye Firdawsi te si Mouhamadou Lamine Gaye Firdawsi 1942 la wuy joon boromam bañ ko dencee ba ñëw Serigne Baye Serigne Ñang Xulle wax Serigne Fadilou ne ko ndax dangaa mas a dégg ku tedd ki mu wax ci ñoom dara mu ne ko déedéet mu ne ko kon ndey sàqar mi nga lancu borom Serigne Fadilou daal ko kon di mi ngi noonu daane ko lu xew mu ne ko damaa mas a teew ci Serigne Touba mu wax Serigne Mouhamadou Lamine Gaye Firdawsi ne ko yaag Serigne Malick Bassine Sy mii na ngeen fonkante ndax seen kër yi àjjana yi ñoo dend loolu ñoom Serigne Touba dig na leen àjjana ay yoon boole na Serigne Mor Khady Sy ak Serigne Massamba Kanni Bousso ne leen yéen ñaar ñii na ngeen fonkante ndax seen ñaari kër yi àjjana yi ñoo dend Serigne Massamba Kanni ak Serigne Mbacké Kanni Bousso ak soxna Aminta Bousso ñoo bokk ñaari wayjur mi wayjur Serigne Abdou Khadir Mbacké Serigne Massamba Kanni moom ak Serigne Mbacké Kanni Serigne Touba boole Serigne Massamba Kanni ak Serigne Mor Khady Sy ne leen na ngeen fonkante ndax seen ñaari kër yi àjjana yi ñoo dend daal di fab Serigne Mbacké Kanni Bousso ak Serigne Malick Bassine Sy ne ko na ngeen fonkante ndax seen ñaari kër yi àjjana yi ñoo dend yooyu yëpp di ay xeeti tawfiq yu rëy a rëy sëñ Ahmadou Maram Bousso nee na Serigne Malick Bassine Sy ak Serigne Mor Khady Sy ak sëñ Massamba Kanni ak sëñ Mbacké Kanni ñoom ñeent dañoo mas a daje ci si Ahmadou Bamba ñaar ñee ñoo bokk ñaari wayjur ñaar ñii ñoo bokk ñaari wayjur Serigne Touba ne leen yéen ñeent ñii dama bëgg ngeen jox ma seen bopp te bañ cee desal dara Serigne Massamba Kanni Bousso moo ko tontu ne ko jox nan la suñ bopp may nan la suñ bopp jaay nan la suñ bopp daan ne ko jaay jii ñu la jaay suñ bopp nag bu yàlla dogaloon ñu dem ba bëgg a xàcc yow moom na nga lànk yow Serigne Touba ne bëri tàbbi ca biir gàddu fa daal di indi këll boo xam ne ñaari loxo la ko Serigne Touba yoree dëgg tànk yu dëgër ba ñëw fekk leen ñoom ñeent fi ñu toog mu taaj këll bi ci seen diggante daal di ne leen këll bii de kun fa yakunu moo leen ko jox te Serigne Ahmadou Maram Bousso bi muy nettali loolu boobu mooy door a toog xalifab Serigne Massamba Kanni Bousso muy jataay bu yaatu ñëpp teewe woon ko mu wax lii ca biir baas ba kon nëbbal ko ñuy ñaar ñoo xam ne nag ñoom ñaar ñoo bokk ñaari wayjur amuñu ab jigéen nag maguñ ci jaboot Serigne Matar Penda waaye gënuñu saa doon gone lépp lu ñu fi wax nag lu mu gudd lu mu gàtt buñ ci amul benn njuumte li ci gën a bari sëñ Abibu Rasul Si ci lañ ko jëlee wala Baye Mor Asuka wala sëñ Matar Xëri ak ñeneen sëñ Abibu Rasul Si day wax ne képp koy nettali loo fekkewul na la wóor ne dañ la ko nettali te kuñ nettali ñaare du matale loolu kon mooy li ci nekk mu wax ne lu tax bi ñuy jaayante ji gànnaar Serigne Mor Khady Sy nekk Siin Maxtaar gële ci wetu Koungheul Serigne Malick Bassine Sy nekk fii ci Caaween gii ci sowu Touba Serigne Maxtaar Khady Sy nettali na ma ne dañoo aada woo woon saa buñ xëyee waa kër gi dañuy xëy si tafsir Maxtaar Penda Sy nuy si ko benn bis biñ ko nuy see ñu andi xéewal suba gi li ñuy wax ndékki
buñ ko mosaa indi nag mbooloo mi dañuy génn ikraaman la ngir teralee ko bi ñuy génn benn bis Serigne Makhtar Penda Sy daal ne Mor yow yaag Malick dama am ak yéen waxtaan ñoom ñaar ñu toog mbooloo ma génn ba jeex mu ne leen dikk leen ñu bokk ndax sunna bëgg na kuy bokk ak jabootam bañ toogee mu ne leen yéen ñaar ñii muy Serigne Mor Khady Sy ak Serigne Malick Bassine Sy mu ne yéen ñaar ñii xam naa fi ngeen di mujj yéen ñaar ay muri ngeen di doxi waaye dama bëgg ngeen toog ame ma ba gisatu leen ma fu ngeen bëgg a dem ngeen soog faa dem ñu ne waaw def noona Serigne Makhtar Khady Sy mu ne bi ci amee ab diir benn bi Serigne Makhtar Penda Sy woowaat leen ñu ñëw mu ne leen sunu waxtaan wa kat laa bëgg a soppi ñu ne ko waaw mu ne ko Malick dikkal dem Caaween fekki Serigne Caaween boo demee lam xam mu xamal la ko te Mor mii moom toog fi man ame ma daldi ne ko ñaari doomi ndey kenn ko yàgg naa dem jàngi bu del si jàngal morom ma Serigne Makhtar Penda Serigne Mor Khady Sy toog ci Serigne Makhtar Penda Sy ci daaru ci Siin Makhtar gële ci wetu Koungheul di ko teral ci ni ko bëggee woon Serigne Malick Bassine Sy nekk Caaween ci Serigne Mor Saaw lii moo waral kenn ku nekk ci dëkk ba nga nekk te nekkee fa ndigalal tafsir Makhtar Penda Sy ñu nekk ci loola ba xaalu dem gànnaar jaayante Sëñ Tuubaa yàlla bër xëlandoo ko ci seen ñaari xol yi ndax Serigne Abib Rasoul Sy nee na Serigne Touba nee na Serigne Mor Khady Sy ak Serigne Malick Bassine Sy dañuy ñaari jëmm yu bokk benn xol te bëggandoo googee feeñ na ca Serigne Mor Khady Sy waaj ca Siin Makhtar tàggu tafsir Makhtar Penda Sy tàggu waaleel Serigne Malick Bassine Sy ba mu boole ndooleen bàyyi ñoom ñaar mu wax ne fukki fan ci Tabaski la tàggu tafsir Makhtar Penda Sy moom Serigne Mor Khady Sy ak doonte mënuma tudd baat yépp waaye bokk na ca mu ne ko bàyyi de ñun xeebuñu la waaye dañoo munta ñàkk wasiila dañu toll ci liggéey te yow nga raw ñu ba noppi ñu bëggoon bu ñu amee seen ndigal maag Malick ñu dem gànnaar jaayanteeg Cheikh Ahmadou Bamba tafsir Makhtar Penda Sy xolam sedd ca lool mu ne bu doon ba may man la maay jiite yoon wi daldi leen di dénk ne leen ndax foofa dey bu ngeen fa demee da ngeen fa jële barke da ngeen fa jële xam-xam da ngeen fa jële wilaaya waaye bu ngeen demee na ngeen nangoo joxe seen doole na ngeen nangoo joxe seen alal waaye seen ngor gi bu leen ko joxe ndax lii ngeen di bëgg a def ngor jaayante la te jaayante kóllëre la te kóllëre ngor a koy sàmm te ku joxe sa ngor deseetoo dara daal leen di ñaanal Serigne Mor Khady Sy daal di jóg war ca laaj fas wu am doole wu mën a dem tukki bu sori fas yu daara yi tafsir Makhtar Penda Sy ni ko ñëpp xamee daara ji kenn ku ne day am aw fas wu mu jagoo di ko yor fasu Serigne Ibrahima Faama Sy lañ tànn woowu la Serigne Mor Khady Sy jël waree ko Siin Makhtar gëlee ca wetu Koungheul soobu jëm si ci sëñ Malick Bassine Sy fii ci Siin ci Caaween ci xaal boobu ak jamono yooyu sëñ Habib Rasoul Sy nettali na ne Serigne Mor Penda Mbacké daa am ay bagage yu mu doon yóbbu ca sëñ Touba jamono yooyu Serigne Malick Bassine Sy wut jaasi joo xam ne nee na jëmmi jaasi ji mbar meeg yi ci aju nee na aw wajan la ca joxe woon ba jaasi jo noppee la ko jox si Mor Penda
ne ko joxaaleel ma ko si Ahmadu Bamba dama bëgg ñëw jaayante si ci ak moom. yàlla dogal sëriñ Mor Saaw joxoon na ko doomam ju ñuy wax soxna Xadi Saaw muy wayjur sëriñ Modou Xadi Si ak sëriñ Abdourahman Xadi Si ak soxna Faati Si mi jur soxna Faati soxna Xadi Si ak ñeneen ñiñ ko bokkal jërëjëf. jamono boobu itam sa bàjjana Xadi Si bu sëñ Maalik Ba si nettali na ma ne jamono yooyu daa gis ni sëñ Maalik Baasin si di wàññee ay xéewloom saa bu ko indee xéewal rek day gis ne du mën a xéewlu. benn bi soxna si laaj ko ne ko yow de sa ñàkk xéewlu gi damaa jaaxal. sëñ Maalik Baasin si ne ko damaa jekk ci dem gànnaar te mënumaa dem gànnaar te xaw ma ci sëriñ Mor Xari Si dara te mënumaa ñàkk dem gànnaar lii mooy xaal bi ko jàpp. nee na ci waajtaay woowu fekk soxna si dafa doonoon dara ci sunuy nopp wax nañu ne mooy Serigne Modou Khady Sy. Serigne Modou Khady Sy moom yi moo njëkk a gane àddina ci gannaaw seenu jaayante ñu tuddee ko Mouhamadou Bamba. gis naa mbindum loxoom moo xam ne Mouhamadou Bamba la ca bind ne moom la tudd moom lañ ko tuddee. yaayam nag lañ koy dàkkantale naan Serigne Modou Khady waaye Mouhamadou Bamba la tudd ngir la muy seen taarixu lël ba ni Cheikh Mahamadul Bachir Mbacke nekkee taarixu lëlu Cheikh Ahmadou Bamba ci demee ci yoonu géej gi. sëñ Maalik Baasin Si fekk jaay na gerteem jël ca fanweeri dara mi ngurdu def ko ci ak ngise woo soxna Xadi Saaw ba ca ñaddu fas wa mu ne ko xaalis bii day maa ko moom dama bëgg a dem gànnaar jaayante Serigne Touba te feeg del si wut ci réew mi du ma del si ci réew mi wa illaa mu digal ma del si daal ne ko xaalis bii nag yaa ko moom bu yàlla dogalee nga mucc ak jàmm nga terloo ko yaag sas ndoom ne ko bu yàlla dogalee ma yàgg gànnaar wala sëriñ bi téye ma foofu sag muñ yem rek digal naa la nga dem ca sa baay Sëriñ Mor Saaw mu firi diggante bi nga xam ne am na ci ndigal daal di gas ci waa mbaqaanu fas bi ba mu xóot mu suul ca xaalis ba delloowaat ca mbaqaan ma daal ne ko lii ma la wax nag bul ko wax kenn. benn bis nag Sëriñ Mor Khady Sy ne jalañ jóge Siin Maxtaar daal di nuyoo sëriñ bi wax soxna Khady ña ngi ko xoolal kii nuyoo ba xam bàjjen Khady Sy ma koy nettali mu ne bi mu nuyoo bi mu ko gisee ne ko daal di gaaw del siwaat ne ko Sëriñ Mor Khady Sy di la mu ne bëri ñu ànd saako ante ñoom ñaar bañ saako ante ba dal Sëriñ Maalik Baasin Si bëgg koo teral mu ne ko njool bala ñoo tal ay taraanga kay nañu waxtaan ba noppi. ñu ànd ñoom ñaar dem ca ginnaaw kër ga ndax booba ay saal amul ba ko sëñ Mor Khady Sy ne ko njool séenoon mu séenu mu ne ko gisoo dara kenn mu ne ko déedéet mu ne ko damaa jógee ca sunu baay tàgguwaaleel la ko ngir ñu war a dem gànnaar jaayante Serigne Touba. Serigne Maalik Baasin Si ne ko sa tontu yow ma nga ca soxna Khady Saaw du ma la wax dara demal ca soxna Khady Saaw rek ba mu ñëwee ci soxna Khady Saaw wax ko mu ne ko daf ma ne woon bu ma ko wax kenn de mu ne ko waaye man moo ma ne nga wax ma ko. gis nga foofu secret bu rëy bi nga xam ne moom la soxna si am. mu nettali ko li ko sëñ Maalik Baasin Si wax seen xol sedd guy ñu ànd dem Mbàkke Bawol tàggu maam borom saa Maam Mor Jaara xolam sedd guy mu ñaanal leen mu boole leen ak ma Kumba Géey maam Ceerno Ibrahima Faati moo leen boole ku ñuy wax ma Kumba Géey moom moo leen doon wan yoonu gànnaar wa biñ bàyyi ko Sénégal ba saafo xante si Ahmadu Bamba ca gànnaar ñu daal di takk ñoom ñaar yem yoonu gànnaar wa
naka lañ jóg sëriñ Touba gis leen ci baatin boobu sëriñ Makhtar Penda Dieng moo daan bind leen sëriñ Touba léeg-léeg sëriñ Touba laaj ko ne ko ndax ñaari jarbaat yi Masamba Caam Mbàkke yi ak Daam Seyni bu ndax xam nga ci ñoom dara sëriñ Makhtar Penda Dieng ne ko yow de koo fii tudd léegi tey nga gis ko léeg-léeg bu ko laajee mu ne ko fii de ko fi sëb cër nekk dana ko jël si di ko tontu yu mel noonu sëñ Makhtar Penda Dieng nag benn doom bu jigéen la amoon mooy way juru sëriñ Cheikh Fall Mbawoor ñoom ñaar biñ demee ba jub gàdd gi sëñ Abi Weesu si nettali na ne sëriñ moo xëy si daf ko ne njool taxawal mu taxaw mu ne ko xam naa bu téye dee am yow lay téye yow mi gën a doon ak ndaw waaye rikk waay Malick bu la téyee wut ko ci moom ba am ko soo ñëwee mu wut ko ci yow ba am ko daane ko rikk waay na nga farlu ni imaamu Junaydin ñu ànd wéyaat biñ demee ba jub gàdd gi yàlla mooy tombe weesu nañ timis jëm ci guddi gi niki nii mu demee nii nga xam ne bu yàlla dogaloon jant bi so mbooloo mépp tas duñu àggagun ci bis bi sëriñ Mor Khady si ak sëriñ Malick Bassine si yeggee woon gànnaar jaayante sëriñ Touba ndax ñoom guddi lañ fa dem bi ñu door a yegg ci gàdd gi itam xar baax gi sëriñ Touba jëkk a jëflanteeg ñoom dañoo yegg yees rek dégg ñuy yéene di jaar ci seeni tur ñoom ñaar naan ku ñuy wax sëriñ Mor Khady si ak sëriñ Malick Bassine si ndax nekk nañu ci mbooloo mi ñu ne cell ndax bari mbooloo ma ak doore ñëw gi ak it yaakaar ne ñoom dong nekku nu fa ko tudd noonu nekku nu fa it ko sant noonu bañ baa moo laaj ba sëriñ Mor Khady si ne ko njool loo ci xam mu ne ko nan wuyu ba xam bañ wuyoo mu ne leen sëriñ Touba nee na ngeen yegg si bañ saako anteeg moom ba noppi la wax si Makhtar Penda Dieng ne ko ana reer ba ma la waxoon mu ne ko ma nga barab sàngam mu ne ko indil ma ko ñaar ñii ñoo ko moom foofu lañ saako ante Serigne Touba waxanteeg moom lañ waxanteeg moom mu defal leen lam deflanteeg ñoom ñu ci jariñu ba bis ni ki tey jii te loolu dog ba aljanna kon ñun ahlu salaamati wal hidayati mën nañoo wax ne bidalika al yawmi xasal lana amaanun min wajal wa min bidalika al yawmi xasal lana amaanun min wajal wa min anaain wa xajal wa min jawan wa nadami loolu ci bis boobu bii lañ ko amee ñun ahlu salaamati wal hidayati kon man yaa ngi yaakaar ne amul seen menn mbir muñ war a daniirlu amul seen menn mbir muñ war a feeñal ak yàkkamti wala ak xat-xati jamono man loolu laa yaakaar sëñ Touba téye leen gànnaar weer la leen fa téye boole leen ca daaray kaamil ja daaray kaamil ji sëñ Touba jëkk a sos ci àddina gànnaar la ko sose woon juróom-ñeenti nit lañu woon juróom-ñeenti góor yàlla yooyee sëñ Touba jëkk a sosee jëkk a sosee daaray kaamil sëriñ Mor Khady si ak sëriñ Malick Bassine si ca juróom-ñeenti góor yàlla yu mag yooyee la leen yàlla taw fii xale war ci lañ bokkoon loola moo doonoon seenu tarbiya ñu am fa weer mu bis mu woo leen ñu ñëw mu ne dikk leen dellu bu ngeen demee ngeen yoral ma seen baay ba gisatu leen ko daal ne baay bu baax kat yombul sàkka bu mel ni seen baay ba mu dëppoog la leen seen baay waxoon na ngeen di yoral ma ba gisatu leen ma sëñ Tuubaa bu ngeen demee ngeen yoral ma seen baay ba gisatu leen ko daal leen di ñaanal ñu jógee fa ci weeru safar sëñ Abibu Rasul si nee na fukki fan yàlla boo xoolee guddi fukkeelu fan ci weeru muharram lañu yegg tam xarit
te weer lañ fa am kon bisu màggal fukkeelu fan ci weeru màggal gi lañ bàyyi ko gànnaar jëm si Sénégal ci ndimbalal sun borom tabaraka wa taala xarbaax yu bari feeñ ca seen diggante kiimaan yu bari it feeñ ca seen diggante waaye bokk yi ngir ñu xam ne ñaar ñi jógoon ñu yàlla jaraloon lañ ñu Sëñ Tuubaa jaraloon lañ Sëñ Abibu Rasuul si nee na gën jaa néew ci li nga xam ne xam na ko ñoom ñaar bi Sëriñ Mor Khary si jógee Siin Maxtaar ba ñëw Caaween ñu bàyyi ko fi ba àgg gànnaar nee na gën jaa néew jaar nañ ci fanweeri dëkk ak juróom-ñett yoo xam ne seen bakkan xajoon na ca nee na biñ jëkkee bi Sëriñ Mor Khary si jëkkee jóge Siin Maxtaar wax ne mi ngi jaar dëkk bu ñuy wax Kër Baara jaar Kër Ñang jaar Kër Maami jaar Gànjoor jaar Boofi jaar Gëtu Maalik jaar Gëtu Farba Soloxo jaar Wilaaneen jaar Ngasama jaar Kedbe jaar Korki jaar Ngeer jaar Ngumbu jaar Dagga Mañaan jaar Makka Kawoon jaar Kaolack jaar Këjik jaar Bil jaar Mbañ Sew ñëw Mbàkke Bawal jaar Caaween bañ fa jógee ñi ngi jaari Kokki Guy nee na kër Sëriñ Maxtaar Mariama Jóob mi nijaay Cheikh Mouhamadoul Bachir moom Xaadimu Rasuul këram lañ fanaan fële ca Kokki Guy nee na mu teral leen rayal leen bëy la ma gis ci ngan gi nag li xam ne jamono xatoon na fuñ fi fanaan rek damay gis ne damay dégg mu naan mu rayal leen bëy bokk ngi xool leen ko tey ñu rey ñetti nag ak i xar ak i ganaar dañoo fu ñu mas a ko teralee rek da ngay dégg si Abibu Rasuul si ne mu rayal leen bëy ndeysaan ñu jaar Kokki Guy Sëriñ Maxtaar Mariama Jóob fa lañ fanaan bañ fa jógee ñu jaar ci Maaxa Mbaakol Sëriñ Omar Njaay fa lañ fanaan ñu jaar Njaañ Njaga kër Sëriñ Maru Bëggey fa lañ fanaan jaar nañ Ngeer Malal jaar nañ Mirina Ngeer lii lépp nag Sëriñ Mor Khary si ak Sëriñ Malick Basin si ñooy dox ànd ak seen sant ya jëm ca Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ñu jaar Mirina Ngeer Sëriñ Yamar Mbooj fa lañ fanaan nee na mu rayal leen bëy teral leen ñu jaar Foos jaar Mbaan jaar Njànka jaar Ndumbu jaar Dagana soxna su baax suñuy wax soxna Tinaan ak soxna Mbana fa lañ fanaan moom it mu teral leen masha Allah rayal leen bëy ñu jaar ñukku jéggi deex ga daldi jaari gaaya bañ jaaree gaaya kër Sëriñ Babacar Gueye moom it fa lañ fanaan mu jàmbaari lool teral leen masha Allah rayal leen bëy moom itam ñu jaar Dakaaru Seex biñ génnee Dakaaru Seex nag lañ tàbbi ci biir gànnaar ba yegg xumaa ñaane Sarsara waaye xumaa moo gën a dëgër fa lañ jaayante Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul foofu la aajo yëpp fajoo ci àddina ji ak ci àllaaxira ci gàttal waxtu wi xat na bokk na ci jagle kon yi des tabarrukan yuñ barkeeloo sëñ Abdoulaye Diouf mu sëñ Thierno Diouf Lambaye nee na ma Cheikh Souhaïbou Mbacké moo ko yaroon Serigne Souhaïbou Mbacké di tàggu sëñ Abdoul Ahad Mbacké ngir yóbbu ko Bambu ak yóbbu ko ci jeneen daara damay bañ a tudd daara ji loolu la def ci leetar ba si la jàngi leetar ba noppi wëlbati ko daal di ne ko boo ko yóbbee Bambu dey dana am xam-xam
waaye dana am ak taalibe waaye boo ko yóbbee barab sàngam mën naa am xam-xam waaye mën naa ñàkk ak taalibe sëñ la daal di wax ne ndax ñoom ñaar day Serigne Mor Khady Sy ak Serigne Malick Bassine Sy day Serigne Touba mas naa wax ne ñaar ñee day buñ jiitu woon alquran alfaada leen tudd nangoo naa ci làmmiñu Serigne Abdou Samad mu Cheikh Souhaïbou mu wax ne dégg na ci làmmiñu Cheikh Souhaïbou Mbacké mu wax ne Serigne Touba nee na Serigne Mor Khady Sy ak Serigne Malick Bassine Sy ñoom ñaar de buñ jiitu woon alquran kon waskur fil kitaabi yi ci alquran da nga dégg alquran wax ne waskur fil kitaabi Mor Khady Sy wa Malick Bassine Sy lii Cheikh Souhaïbou Mbacké moo ko nettali ne si Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul moo ko wax ci ñoom ñaar sëñ Maxtaar Khady Sy nee na mas nañoo siyaar si ku tedd ki bay jóg ñu fekk fa soxna Faati Ja Mbàkke sëñ Tuubaa wax soxna Faati Ja Mbàkke ne ko ndax xam nga ñaar ñee mu ne ko déedéet mu ne ko ñaar ñee dey Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bëggoon nañu bokk ca saxaabaam ya waaye ñun la ko yàlla jagleel Baay Mor Asuka nettali na ci bis bu ñëwee woon ci ñoom jàmbat ko lañ ko jàmbat dénk ko seenu jaboot ba mu leen ñaanalee bañ jóg Sëñ Tuubaa ne leen irjiha dellu si leen yéen ñaar ñu daal jël si waat ci Ahmadu Bamba mu ne leen inna munajjuuka wa ahlak ndeysaan ñu daal di dem mas nañoo siyaare si Ahmadu Bamba itam jërëjëf ay waa ji ñëw leen billaahi sag bu ñu am ci àdduna ñoom ñëw leen li may laaj bëriwul ñaar téeméer dong laay laaj ñëw leen xol yëpp billaahi Sëñ Mor kenn mënu koo fay ak Sëñ Maal Sëñ Fallu jërëjëf waaye Sëñ Abibu Rasuul moom it yàlla na ko yàlla fay ñëw leen jóg leen ñoo niinal bool yi ñoo diisal poos yi ñëw leen Sëñ Fallu li muy wax jërëjëf Sëñ Fallu yàlla na la yàlla sàmm nasiyaatu fi sirri wal jahri li badat bi xaadili rahmaan musilan yaasinu nawaytu rida rahmaani fi qimati liman ilaa xayna risaaq man laysa yasinu nafaani siwaana billa billah musadan وفيق إلى آخر التي يتكان نارائد الخار الإدابي وعدا ومفنى الدروس مغين نفرت بأرض المساجد وسبت عليه سلام خير مولي يمكن نسافة كل من اللحم تارت وسنة